salaamaaleykum sama mbokku téléspectateur u Jama TV tey nag dañu ñëwoon fi Fass Comico fekk si fi benn femme boo xamante ne femme de développement la dame de fer laa ko mun a woowe tey nag ñu ñëwoon ci 8 mars bi boole ko ci ñi nga xam ne moom la ñuy sargal ñu ba dugg xool dame boobu kan la kon caméraman topp ma ñu dugg ci biir. salaamaaleykum. boole ça va bien. bismillah. waaw ku la mosoo ku la woddu. dara sama bopp. salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur u Jama TV tey nag dañu ñëwoon Fass Comico seet si fi benn dame de fer mun naa ni femme de développement la te defe naa ñëpp xam nañ ko donc tey dama ñëwoon seet si ko pour ñu waxtaan ci 8 mars bi. nan la koy waajalee ak nan la ko préparé donc ma bàyyi ko mu présenté wu. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Jama TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la Aminata Diawara ñu gën ma xam ci madame Diarra nekk femme de développement fii Wakaam. donc madame Diarra tey dañu ñëwoon seet si la en tant que femme boo xam ne tey mun nañ gis ni yaa ngi yëngu ci affaire développement. di former femmes yi donc tey ñu ne pourquoi pas ñu boole la ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn ci 8 mars bi pour ñoom tamit mu ñu nga sargal say jigéen boo ci jógee boo paree tamit ñu am ak yow ay waxtaan yu ndaw rek tey nag madame Diarra dañu ñëwoon xam nañ ne GIE bu mag nga yore ci Wakaam ñu bëggoon a xam GIE bi ban année nga créé GIE bi ak itam ñaata membre ñoo nekk ci GIE bi. waa Adja Ndioufa Ngom soo ma laajee ci loolu moom dama ciy sawar mooy lu ma maîtriser ñun ñi ngi créé GIE ànd booloo liggéey jigéen jóg na le 12 décembre 2012 ñu nekk mbooloo bu takku bu ñu delloo diggante daaw ñu ngi toll presque ci 317 personnes ren li ci yokkeeku bari na lool ba tey tax na ne bu ñuy wàññi mën nañu wàññi 500 ak lu topp ndax yenn réseau yi nga xam ne moom la ñu créé fii Wakaam ñu koy wax ay calebasse. macha allah loolu ku ko déggee xam ne ndawul pour yore GIE mais bëggoon nañ xam aussi GIE bu toll noonu yow nan nga ko yoree ndax yow da nga am ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale wala yow kese yaa yore GIE bi wala nan ngeen di def daal ba génn ci. waa Adja Ndioufa GIE bi moom. am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ciy jàpp bu baax du ñu nekk fii nag di lim ndaxte ku ne xam ne ne GIE bi toujours mi ngi en activité du toog chaque fin du mois ñu ngi def ay formation yoo xamante ne dañ koy defee fële foyer Comico mais am nañu ci koo xamante ne ku yërëm jigéen la te jàpp ci bu baax a baax a baax saa bu ñuy def formation moom dina ci def loxoom bu baax a baax ba jigéen ñi daanaka ku ci nekk rek yaa ngi ciy gis sa bopp di jógee ay maris ak fu nekk yaa ngi jógee foofu di daw si ñëw wuy si ànd booloo liggéey ndax formation yi ñuy def ndax jigéen ñi dañu bëgg formation waaw. may gën a yaatal ci 8 mars bi ndax itam bëggoon nañ xam nan nga ko waajale ren ak say jigéen. waaw 8 mars bi moom ku ne xam na ne chaque année ñun dañu koy féete muy journée de la femme. ren nag ñu nar ko féete comme niñ ko daan féete parce que bu ñuy def journée de la femme yow yàgg nga ko fekkee dinañu ñëw sargal jigéen ñi parce que jigéen ñi moom macha allah chaque jour li may wax rek man mi di toog ci table bi maa xam li xew ci dëkk bi ba tax na 8 mars toujours rek dañoo war bégal jigéen ñi ndax jigéen ñi mooy suñu yaay ñooy suñuy mag ñooy suñuy rakk nekk suñu ay kilifa kon bu ñu xamee jafe-jafe yu ñu nekkee kon nag benn jour boobu rek dañ leen war a bégal toujours dañ naan journée de la femme fête la ci ñun mais ñun chaque jour lundi ba dimanche fête la ci ñun. léegi tamit ñuy ñëw ci formation yi nga xamante ne yaa ngi koy defal jigéen ñi donc ñuy laaj nag ndax am na ci jigéen ñoo xam ne formé nañ leen ba ñu génn mun a demal seen bopp ci loolu. waa Adja Ndioufa loolu boo ma ko laajee damay sawar ndax dañu ñëw ci benn gox
ànd booloo liggéey jigéen jóg na xeex ndóol ci gox bi ñu nekk muy Comico fii ba tax na ñuy jéggaani dem ci yeneeni gox di xeex ndóol formation yi da ngay gis ñoo xamante ne jàngal nañ leen formation tey jii ci la ñuy def seeni natt tey jii ci la ñuy yor seeni kër moo tax man toujours rek bu ma jigéen fekkee ne ma damaa soxla formation man dama ciy sawar xëcc ko mu ñëw parce que wutuñu ci dara lu dul yàlla ki nga xam ne moom lañ defal formation bu delloo këram di pratiquer di def ay formation di jaay di def ci gafaam yiiw bi ñuy sunu borom di jox rek ñun loolu rek lañ ci soxla. am na solo mais bëggoon naa xam aussi produits yi ngeen di utiliser ak it matériel yi ndax am ngeen matériel bi ngeen xam ne moom ngeen di soxla pour liggéey bi ngeen di liggéey wala seen loxo ngeen koy liggéeyee wala nan ngeen di defee liggéey boobu. waaw laajati nga point boo xamante ne bu am solo la parce que formation yi ñuy def nii transformation yi ñuy def manuel la ñuy liggéeyee manuel la ñuy liggéeyee amuñu benn machine manuel la ñuy liggéeyee def ay céréales locales lépp loo xam ne ci dugub ak mboq ak ceeb sunu jigéen ñu ngi ciy liggéey bu am solo set sell yeneen produits yi nga xam ne muy savonnerie lépp manuel lañ koy liggéeyee amuñu machine amuñu benn matériel boo xamante ne rek dañ naan lii dana yombal liggéey bi loolu moo waral amuñu séchoir amuñu benn machine loolu moo waral tey jii bu ñu amoon commande du ñu mën a satisfaire commande bi ñu am parce que temps bi moo ñu ko dul may parce que ni ñuy séché la tey jii bu ñu amoon machine tey nit ñëw commandé ñu loo xam ne ci conteneur la jëm bu boobaa dañ ko naan dans 2 jours dans 3 jours dinañ la chargé mais fi mu ne nii moom lu yem rek la ñuy mën di def. am na solo mais bëggoon naa xam aussi ndax it di nga ci gis ñoo xam ne dañuy yore ay GIE am ci ñoo xam ne dañuy jóg pour jàppale leen mais dañ la naan boo ma jàppalee ma jàppale la muy ci wàllum politique mi ndax yow dundagum nga lu mel noonu ak itam madame Diarra femme de développement wala day politique. waa ñu fa madame Diarra femme de développement la man duma politicienne femme de développement la mais parfois nga gis koo xamante ne politicien la ñëw di jàppale jigéen ñi te seetu ci dara kooku ñooñu moom toujours ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que ñu ngi bàyyi xel jigéen waaw mais man femme de développement la. waaw macha allah femme de développement defe naa moom lañ gën a soxla sax ci réew mi ak jigéen ñi donc ñuy laaj rek comme yow fi nga toll nii ak membre yi nga nekkal depuis Wakaam cité avion fépp foo xamante ne ubbi nga fa cellule boo xam ne yaa ngi jàppale femmes yow nan ngay mën a gérer loolu par rapport ak sa liggéey ak sa foyer. waaw Adja Ndioufa ñoom dañ may comprendre parce que ASECNA ubbi naa fa Calabas Touba Wakaam ubbi naa fa Calabas cité avion ubbi naa fa 3 Calabas dañ may comprendre parce que su ma leen gungee benn première année ñoom dañuy comprendre liggéey bi mais nag du ñu def lenn loo xam ne woowuñu ma ne ma madame Diarra lii ak lii te chaque semaine dañ may envoyer données yi ci sama page waaw noonu la dañ may comprendre daal ci liggéey bi parce que xam nañ ne li ma boole dafa bari li yenu sama kaw dafa diis mais dañuy ñaan yàlla oyofal ko bokkul ak nag ànd booloo liggéey jigéen jóg na bi nga xamante ne 6 groupement mi ngi ci. macha allah loolu yombul ma ne ko yombul mais tamit dañuy ñëw rek ci GIE bi ba tey donc bëggoon rek nga sargal jigéen ñi ci 8 mars bi bu paree nga tëj seen dernier mot pour ñu. waaw macha allah Adja Ndioufa Ngom journée de la femme bi moom. macha allah rek la ñuy wax comme fekkee nañ ko ci jàmm ak salaam te feetu jigéen ñi la comme li ma wax rek jigéen bu dul 8 mars sax dañ ko war a sargal ndax jigéen sonn na
jigéen moom mooy yaay ci kër yi ndaxte doom yi bu ñu ñëwee donte papa dafiy nekk sax dañuy daw dem ci yaay léeg-léeg yaay na dem leen ci papa kon jigéen lu am solo la ci biir kër dañu ñaan yàlla rek lépp loo xamante ne ñun jigéen ñi sonn nañ ko ci njaboot gi ak ci kër yi yàlla nañu fekkee lépp. amiin yaa rabbi. léegi lan mooy projet madame Diarra. waaw projet madame Diarra yaatu na bari na projet yi bari na ndax bu fekkee ne rek madame Diarra suba su xëyee jigéen ñi ñu ngi daw di ko wut si moom mu toog te amul ñi nga xamante ne ñu ngi koy jàppale ci benn côté ak li bootu ci ginnaawam du benn nit a ko war a jàppale du ñaari nit a ko war a jàppale ay projet mi yaatu na tey ji bëggoon nañu koo xamante ne daf ñuy jox benn terrain boo xamante ne war nañ koo mën a def centre jigéen ñëpp di fa daje moo gën jigéen ñi di daje ci biir kër yi ku ne xam ne li ñuy liggéey xaalis la dafa war a am sécurité ba nga xamante ne du ñu am benn rëq-rëq boo xamante ne dañ naan kii kat toj nañ fi jël nañ fi te pourtant day yàgg nañ koy dégg waaw kon nag dañ ñu war a jàppale ñun jigéen ñi parce que ay jàmbaar lañu nag jigéen ñi ay jàmbaar lañu boo dul dund ak ñoom rek doo xam ne ay jàmbaar lañu ñi am jom lañu ñi am fulla lañ ñi am fayda lañ parce que kii ñëw di liggéey kooku mënul ñaan kon boog bu ko jullit yi gisee dañ ko war a jàppale wala nga xamante ne borom doole yi buñ leen gisee dañ leen war a jàppale buñ leen jàppale sànniwuñu seen alal. donc di ñëwaat nag it bëgg rek nga tàggatoo ak say mbokku téléspectateur ak ñi nga xam ne ñooy waa ànd booloo liggéey. waa Adja Ndiouf maa ngi kontaan ci li nga déplacé wu ñëw fekk ma ànd ak Jama TV fii ci sama kër jël ma may nuyu nag sama borom kër di ko sargal di ko sant di ko gërëm muy El Hadj Tafsir Diarra mi nga xamante ne tey su ma ne woon toogal damay toog parce que dama dégg ndigal di ko ñaanal yàlla rek yal na yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ak wérle ba mu fekkee lu bari ndax awma fayam ndaxte nga am kër gu toll nii nga ne jigéen ñi ñëw leen ci kaw ngeen di liggéey mu fi nekk ñuy yéeg di wàcc di liggéey di dem jaayi di def suñuy poche te du def dafa def rek te yàlla rek a tax yàlla rek moo tax kon waa ànd booloo liggéey yépp ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ak wérle yàlla bàyyi ko fi sunu kanam ba ñu fekkee lu baree bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama famille sama ay waa kër di leen ñaanal ñoom ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp dellu nag dugg ci ànd booloo liggéey mi nga xamante ne tey madame Diarra bu koy ñëpp di dégg yàlla ak ñoom la jiital ci nuyoo bi présidente groupe bu Lundi Adja Salimata Lay dem ci présidente groupe bu mardi Salimata Gueye présidente groupe bu mercredi nekk Mariama Sandeng présidente groupe bu jeudi nekk ñoom Fanta Goudiaby présidente groupe bu vendredi nekk Mami Dieng groupe bu samedi nag ma am ci ñaari groupe benn bi ASECNA benn bi toujours cité avion muy Ami Kama beneen bi nekk Fatou kii sax Ami Pouy Diouf moom moo nekk ASECNA di leen gërëm ñoom ñëpp di leen sant di rafetlu taxawaay bi ndax mënoon naa leen tegal ay kees may ñëw kees yi di manqué wala lan ak leneen bu boobaa dañ naan keesu madame Diarra yi mais sant yàlla alhamdulilah ba donte mosoon nañ fi réeral kees mais sant yàlla rek la ñuy wax ba duñu ne kees bii kat toj nañ kees bi amul dara wala ñuy perte nañ kon sant yàlla bu baax a baax di gërëm sama ay dëkkandoo di gërëm ñi nga xamante ne tey dafa tombeek ñoom ñu ñëw fekkee émission bi muy Asu Kanji ku ne xam na ne fu ma nekk fu nekk ma nga fa mi ngi fi toog Ndey Fall sama dëkkandoo la mi ngi fi toog chaque jour mi ngi fi ñoom ñu yor céréale ak ñoom Fat Soumaré Ndeela Ndiaye secrétaire général Adja Ndioufa Ngom vice présidente bi nga xamante ne moom mooy vice présidente madame Diarra Aïssatou Fall trésorière Khady Cissé nekk ci
bureau bi ñoom Aminata Diallo Tako Gajaga ñi nga xam ne ñoo yor sunu ay organisation maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp bu ma limee nag damay juumee ket yooyu su ma leen limee rek nañ ma jottalil ñëpp ñoo xamante ne ñi ngi ci suuf di leen sant di leen gërëm. waaw jërëjëf madame Diarra léegi est-ce que mën nañu gis produit yi ngeen xamante ne yéen a ngi ko di liggéey ci seen loxo ngeen xam ne. ànd booloo liggéey jigéen jóg na saa su nekk bu ngeen ñëwee ci ñoom amul loo xam ne dañ naan amoon na fi jeex na parce que ñoom nee naa la lundi ba dimanche dañuy liggéey man maay am dañ naan sax dama xaw a gàtt xel ndax éléments yi nga xam ne ñoo may jàppale xam nañ ne lundi ba dimanche dañuy liggéey parce que amuñu toogaay lii famille savonnerie la bii savon liquide la ñun ñoo koy defar bii lave-mains la ñun ñoo koy defar bii gel de douche la ñun ñoo koy defar bii eau de javel la ñun ñoo koy defar savon yi nag bii am na mbërbëf am na carotte am na fuddën am na lépp ñun ñoo koy defar savon yu bari ñu bay dundee rek la ñuy def gàncax yëpp ñun dañ koy transformer def ko savon ñëw exposé ko jaay ko muy niimaa yeeg nebedaay beeg yëpp bii sirop tamarin la ñun ñoo koy defar bii gingembre la waaw gingembre bi am na comme sirop yi nga gis bisaab mi ngi ne bépp fruit rek ñun dañ koy def sirop di ko def jus bii kénkeliba la poudre kénkeliba la bii poudre gingembre la bii cere bu amul laalo la bii sankal la bii cere bu am laalo la bii araw la bii caagiri la waa Adja Ndioufa lépp loo gis fii rek muy céréale dañ ciy liggéey dugub mbokk ak ceebu mbay bi parce que ñun bay dundee la ñuy def bii koko lee la bii koko jinjeer la waaw ñun daal lépp loo xamante ne ci sunu réew mi la nekk ñun dinañ ko transformer ba ñun ñu mën koo jëriñoo waaw lii mooy sunu ay produits locaux yi. bokk ci GIE ànd booloo liggéey bu madame Diarra di la nuyu di nuyu sunu caméraman bi taxaw waa ci li madame Diarra wax rek ñun mënuñ ci teg leneen ndax ñun ak madame Diarra bientôt léegi mu def 12 ans ñoo ngi ànd ak moom ñu bokk ci GIE am nag mu jàngal ñu lu bari nag dem jàngi ji ko ñëw di ñu ko jàngal te laajuñu dërëm vraiment mu ñuy jàngal nu ñuy liggéeyee mu ñuy jàngal calebasse yi tey da ngay ñëw mu ngi lay lebal nga dem def faj sa soxla jënd jaayaat lépp mu ngi ñu koy defal ci calebasse bi madame Diarra moom dañ koy ñaanal rek ndax li mu man nii duñu ñoo ngi ci mois boo xam ne mooy mois jigéen ñi li ma koy wax barki démb maa ngi koy ma ne ko Ndioufa mooy le 8 mai le 7 ñun kon ñun macha allah ci mois de mars bi waaye ñun dañuy delloo sargal bi madame Diarra ndax vraiment jàppale nañu këram fii daf ñu fi yaatal lépp loo xam ne soxla nañ ko fi suba ba ngoon jot bu ñu ñëwee dañ ko fi am ni mu ko waxee monsieur Diarra tamit yaatal ñu fi ñoo ngi ñëw di def suñuy céréales ñoo ngi ñëw di def suñuy calebasse di dem te amuñu fi benn problème kon nag Ndioufa madame Diarra GIE bi dañ koy ñaanal rek yàlla nañ dund ba koy dégg feneen ak feneen di la ñaanal yow mii Ndioufa ndax vraiment yow tamit ku baax nga semaine bu jot nga jël kenn ci GIE bi invité ko mu ñëw wax nga interroger ko mu wax li muy wax demaat yow tamit Ndioufa fi nga nekk ci télé bi ñu ngi la fay ñaanal yàlla na la fa yàlla may lu kawe sa njort di ko ñaanal borom télé bi mois de mars bi ñoo ngi sargal bépp jigéen bépp yaay ñu ngi lay sargal di la wax li ngeen bëgg ci seen. madame Diarra man dëkkandoom laa yàgguma fi presque maa ngi fi doog a def 3 ans mais gis naa ci moom la nga xamante ni doy na ma ba li may gàtt tànk yëpp sama tànk kër madame Diarra la dëkk bi ma fii ñëw presque mun naa wax ne yi ñuy def yëpp xaw ma si wax xam naa ko mais musuma ko def mais avant ma fee am 1 an lépp lu muy produire tey suñ ma bàyyee ma def ko te yàlla ak mbaaxam di ko ñaanal yàlla suñu borom tabaaraka taala yal na yàlla guddal fanam yàlla yokk ko ba mu yëg ko di gërëm borom këram ndax suñuy gërëm madame Diarra borom këram lañ war a gërëm madame Diarra bu bëggoon te borom këram bañ liñ fiy def duñ ko fi def wante nag
yàlla mi nga xamante ne nii muy gis ay nit di leen boole yàlla da ko boole ka nga xamante ne nii li nekk ci moom moo nekk ci kooku di ko gërëm bu baax di gërëm njabootam yaatal nañ ñu ci kër gi man fii aw ma fi frontière lu ma bëgg suba ba ngoon jot su ma ñëwee ci kër gi dama koy am te loola ci moom la man nag xëy na mënewu ma wax wante daal li ma ko wax barki dem mënu ma wax ci moom yàgguñu mais daf ma defal la nga xam ne nit dëkk naa ak nit fukki at te defalu la ko bëgg na ma yërëm na ma bëgg na sama njaboot lu ma sañ a wax ci sama njaboot moom sañ na ko ci mbaax laa xam ci moom yaatu laa xam ci moom ragal yàlla laa xam ci moom madame Diarra du jëw du la wax won la nga xamante ne nii lim lay won ak li ci biir du benn du tricher man nit ku mel noonu dinaa mën a dëkk ak moom yal na ko waaw si 8 mars bi ñu koy sargal di sargal bépp jigéen tamit ndax mois de mars dañu ne 8 mars mais mois de mars mooy mois jigéen ñi waaw te jigéen lu jara sargal la jigéen mooy yaay mooy maam mooy bàjjen jigéen mooy sonn mooy soq mooy wol mooy rooti kon nag maa ngi ñaanal jigéen ñëpp yal na leen yàlla defal jàmm yàlla may leen fan wu gudd képp ku jigéen bu sonn rek yàlla na nga jëriñu yàlla buñ séddalee si ginnaaw benn jigéen ñu fa yow tamit maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm waa Jamaa TV bu la neexoon tamit nga yemale ko si sa bopp ne dem sama liggéey laa am ñoom seen liggéey lañ am wante dangaa jël yaatal ba mu yaatu waaw yal na la yàlla defal jàmm yàlla guddal sa fan sa waajuru jigéen yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam akay jërë ngeen jëf jërëjëf. ñuy wër ci dëkk bi genre jigéen yooyu la ñuy soxla pour ñu mën a taxawu jigéen ñi donc tey rëccuñu aussi li ñu ko doon boolee ci 8 mars bi ñu leen di gërëm bu baax di leen santaat tamit ci teewaay bi ak accueil bi macha allah kontaan nañ ci lool. di remercier suñu mbokk téléspectateurs yi ñu doon suivre fii tey ci En Face Comico ñu ñëwoon fekk si fi madame Diarra. ñu fiy seet si tamit benn jigéen boo xam ne ñëpp a ko xam ci Wakaam ba mu dalee def mbirum développement yàgg na ñu jox ko mu présenté wu. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen wax ne dal leen ak jàmm. man maay Adja May Thioune Diallo nekk présidente Bokk Xol groupement bu ñuy wax Bokk Xol en même temps jiite mbootaay koo xam ne mooy suqali jigéen mu ëmb restauratrice yi ëmb baykat yi ëmb ñi def transformation fruits et légumes ak céréales locales. macha allah nee naa rëccuñu woon lu ñuy ñëwee xam la parce que genre femme yu mel ni yéen la ñuy wër. donc tey ñuy waajal 8 mars ñu boole la ci femmes yi nga xamante ne ñoom la ñuy xaar ci 8 mars bi ba xam ñoom lan lañ ci préparé ak naka la ñuy sargalee seeni jigéen ci 8 mars bi. waaw bi ñu jógee ci loolu may wax ne ñun suñu groupement bi ñu ngi ko créé en 1988 amoon suñuy formatrice yoo xam ne ak suñuy kii yoo xam ne ñoo ñu daan jàppale muy Adja Maam Jéeme Guèye moo doon suñu monitrice dugal ñu nag ci développement. lépp loo xam ne rek développement la rek moom moo ñu ci sóob moo ñu ci dugal di sargal nag suñuy mag ñi nga xam ne ñoo ma àndoon muy ñuy wax Adja Salimata Gueye yàlla def na nag yàlla moo weddi ba mu ngi ci barsàq ñu koy ñaanal yàlla rek fa mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge ñu fas yéene nag sargal ka ndax lii dañ ko programmé woon pour sargal ko 8 mars bale passé yàlla def mu feebar ba yàlla lii neex yàlla def ko léegi nag ñu boole ci ñi nga xam ne ñoom la àndaloon muy suñuy mag di suñuy yaay ku mel ni Aji Salimata Gueye Adja Maguette Sy Adja Binta Mbay ñoo xam ne ñoo yoroon suñu mutuelle bi ñoom ñëpp ñu war leen a sargal ci journée bi waaw ñun tey moo tax 8 mars bi ñu ngi koy organiser fële ci monument de la Renaissance fa la ñuy defee journée 8 mars ba ndax en partenariat ak mairie ndax mairie dañu jàppale jigéeni Wakaam muy suqali jigéen bi lépp loo xam ne rek tey am na rek maire a ngi ci taxaw FIPA bi fa am daf ñu fa jëlal stand loolu moo waral Fabira bi nga xam ne moo organisé FIPA bi nañu ñëw leen célébrer journée 8 mars bi foofu looloo tax foofu lañ koy defee foofu la ñuy célébrer 8 mars bi sargal nag suñu mag yooyu xam ne ñoo fi nekkoon démb ñu jël suñu tànk teg ko fi ñu tànk te teg
waaw di si oo nag jigéenu Wakaam yëpp bàyyiwuñu kenn di gërëm nag waa ENDA ndax ENDA moo ñu jàppale ba bërka Dembo Njaay restauratrice yi may nañ leen ay four defal nañ leen ay tentes yu ñuy jaaye si mbedd mi ñun transformatrice yi nga xam ne ñoo nekk si céréale locale jox nañ ñu ay fourne jox nañ ñu lépp loo xam ne matériel la rek jàppale nañ si muy waa FEJAC Adja Fandoy jiite ko te xam ne yàgg nañoo jàppale depuis 88 ba léegi ñu ngi wax Adja Fandoy lépp loo xam ne rek waa ENDA Graph rek yëkki nañ ko jëmale ko si jigéenu Wakaam rek taxaw na si ba mu rafet suñu kees ko yaa ngi taxaw yi nga xam ne produit yëpp ñi nga xam ne ñoo ànd yëpp tey muy waa céréale waa restauratrice baykat yi ñëpp produit bu ñu produire si kees ko yooyu lañ koy teg kon nag dañuy def rek di leen ñaanal yàlla seen projet yi ñu bëgg yàlla eggali leen fa ñu bëgg a yegg. amin yaa rabbi mama dégg nañ li nga wax mais tamit gis nañ ni GIE bi nga yore wala GIE laa mun a wax mbootaay gi nga yor sax mbootaay gu toll nii yor ko gérer ko ndax tamit yomb na trop ma nekk ndax yomb na trop ndax it tamit xam naa ne booba ba léegi yaa ngi jàpp ak jigéen ñi te yow lan mooy sa secret bu nga xam ne moo tax booba ba léegi mbootaay gi taxaw te kenn demul fenn. waaw mbootaay gi dafa ëmb ñoo xam ne dañu am Pastef ndax nit tamit bu fekkee li ngay sóobu da nga ko gëm yaakaar naa ne bu si kenn ku nekk jàppee rek du am benn problème te xale yu Wakaam yi nga xam ne ñoo ko yore tey bokk si mbootaay gi am nañu Pastef am nañu pas-pas bëgg nañoo liggéey ndax liggéey bi moo si am solo ndax tey lépp loo xam ne tey meññeef la wala lu jëm si mbirum dugub lépp ñu ngi koy transformer di ko liggéey kon nag defe naa ne mbootaay gi amuñu si benn problème xale yu am Pastef lañ ñun na xale yooyu tey ni ñu jëlee relève yi si suñu mag yi noonu lañ bëgg tey xale yooyu tey jël suñu relève ñu nit ndax tey toll nañ foo xam ne tey ñu nit war nañoo mën a préparer suñu ëllëg ba xam ne li ñuy def nii day am continuité ñoom ñëpp ñu taxaw jàpp si liggéey bi kon nag amuñu si benn problème macha allah waaw man day ñoo ma jiital de ñoo ma jiital ñoo ma tànn jiital ma waaye ba ma leen jiitee ba tey réccuuma lan lañ ma tànne woon waaw ndax xale yu am Pastef lañ ndax nit bu fekkee da nga tànn ni ne kii moo ñu doy te lu mu leen wax loolu ngeen di def doo def lu dul sant leen gërëm leen rek waaye ñun amuñu benn problème man de sama wàll nee naa leen képp koo xam ne tey ñun fi ñu jaar bëgg nga fa jaar boo ñëwee ñu jàppale la si transformation si produits locaux yi ndax ñun loolu la ñu xam waaw. macha allah kon ngeen koy defee bay dundee daal ngeen di liggéey di transformer jus locaux yeeg yooyu mais am nga feneen foo xam ne fu ngeen koy yóbbu di ko fa jaayee fu dul Wakaam. waa xam nga ñun plateforme lañ man maa ngi bokk ci réseau bu ñuy wax Aproval bokk ci réseau boo xam ne ñu ngi koy wax Popas kon ñun suñu produit léeg-léeg dañuy am ay conteneurs mais bu ñu amee conteneurs yi dañ koy séddale képp ku bokk rek ci plateforme bi rek dinañ la jox sa wàll sa cër nga liggéey li ngay liggéey ñu def ci conteneur yóbbu man nag suñu problème mu Wakaam mooy amaguñu conteneur boo xam ne dañ koy taxawal muy jigéenu Wakaam kese waaw te ci loolu la ñu sóobu ci loolu la ñu taxaw pour liggéey kaa ak maire waaw maire Wakaam muy Abdoul Aziz Guèye mu jàppale ñu lool taxaw nag bëgg développement ndax tey suñu journée dégustation bi ñu defoon lépp lu fay produit locaux moom da ci taxaw ba mu ko gisee ba tey bàyyiwuñu lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllu woowu rek mu ñu ci jàppale waaw kon nag ñun dañuy def rek lu dul di ko gërëmaat rek di ko sant waaw. mën nañ xam ndax Tante May Thioune dafa am ku muy jàppale ci wàllum politique walla moom apolitique la mbirum nuñ koy waxee développement rek moo ko yëkkati ak itam femme la boo xamante ne moom du politique loolu lañ bëggoon xam. waaw man nag femme de développement bi ma ko laa def politique laa jëkke ndax tey maay secrétaire général des femmes PDS de Wakaam kon nag yaa depuis 74 maa ngi ànd ak Ablaye Wade ba suñu jonn yàlla tey ji teggeegu ba sama tànk mais si suñu groupement yi c'est apolitique waneew ñu fa politique ndax groupement ñëpp a fay daje bu liggéey jotee ñun ñëpp ñu ànd liggéey bu politique jotee ku nekk dem politique yi waaw man noonu laa taxawee politicien laa nag sama kër mooy siège bi kon nag damay politique damay def développement ndax Ablaye Wade ba mu faloo ne femmes yi nañu dem ci mboq mi
nañ dem si loo xam ne moom la ñuy dundee ndax bañ naka ba moom fonde la daan liggéey booba ba léegi mu ngi ñu fekk si la ñu fekk ñuy defar suñuy céréales yaakaar naa ne sax defe naa si ñun la gisee si ñun la gën a jàppe ba ñu demee mu recevoir ñu ma ne que ñun day groupement lañ yor dañuy defar ay cere dañuy defar ay araw mu ne c'est bien loolu sax dañ ko war a lancer ñu jàppale ñu si bu baax nag waaw kon nag ñaari côté yëpp laa nekk. mais président actuel bi fi nekk nii ku ne gis na ni soxnaam dafay jàppale jigéen ñi te tamit ku yor mbootaay bu toll nii defe naa damay laaj rek est-ce que ñoom kenn ci ñoom def nañ benn jéego pour ñëw fekk si leen jàppale leen. waaw foofu nag ñun Macky sama càmmeñ ndax fii lañ daan ñëw ñoo moom ma bokkoon Ablaye Wade góor gi kon xam naa ko bu baax xam naa jabaram bu baax waaye nag yàlla def na nag si suñu groupement yi fii Wakaam gisaguñu kenn koo xam ne jàppale nañu temps yi rek la ñu am ministère de la femme waxoon ñu bind ay projet ñu jël projet yooyu yóbbu déposer pour ay financement mais boobu ba léegi ñu ngi koy xaar te gisaguñu ko waaw kon nag ñun moom ba léegi nag dara egseegu fi nag waaw ñun daal ENDA moo ñu jàppale ñoo am seeni partenaire dañu jàppale ñun jigéenu Wakaam andi nag day wax dëgg rek te yàlla tax waaw. léegi politiciens yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Wakaam tamit kenn jëlul loxoom dugal ko ci li nga xam ne moom ngay yëngatu. politiciens yi Samba Bathily Diallo bi mu fi jëkkee ne moom it ñoo bokkoon parti moom it am na lu mu def si jigéen ñi xëy na nag du ñëpp matale ñu woon ñëpp te booba tamit taxawaluñu couleur bi kenn ku nekk rek da nga doon yëngatu sa gox mais bi ñu demee ba xool ne mbooloo mooy doole ñu dajale loolu si Aziz Gueye mandat Aziz Gueye la tombé Aziz keroog ba mu ñu jëkkee recevoir daf ñu jox financement ñuy financer femmes yi si loolu lañ jëkk commencé di liggéey ak moom ba tey te ñu ngi si volet boobu pour continuer liggéey boobu ñu sumb ak waa Wakaam waaw mais amul beneen politicien nag bu ñëw bu ñu mën a jàppale fii. léegi tamit lan nga xam ne moom ngay demander pour ñu mën la ko dimbale pour yàgg sa mbootaay parce que lan ngay ñaan ñu dimbalee la ko nga xam ne. di ñaan rek ndax tey bu ñu nee liggéey day fekk nga am matériel day fekk nga am foo xam ne fa ngay mën a dajale jigéen ñëpp di liggéey ñun bi Biram Ndiaye falo may nañu terrain fii si terrain naar muy Maison Blanche boobu ne terrain naar waaye yàlla ñëpp gis nañ ne tëj na kenn nekkatu fa ñu bëggoon état bi ñëw jàppale ñu si ndax liggéey day dem ba bâtiment bi di daanu fa la ñuy nekk nag di def suñuy réunion yi ñuy def chaque le 12 waaye ak prudence ndax wóorul waaye nag bu ñu amoon tey ñu ko jàppale état bi ñëw jàppale ñu ko defar ñu ba jigéen ñëpp di fa daje kon ñu gën a sant yàlla ndax man bëgguma lu dul développement Wakaam bëgguma lu dul xale yu Wakaam soobu si li ñuy def ndax li ñuy def moom la ñoo ko moom la ñuy bay di dunde li ñuy bay nag di ko dunde ñu koy transformer di ko dunde sant yàlla la te am na njariñ waaw. bàyyi la nga tàggatoo sa dernier mot. waaw tamit foog nga tàggatoo ak say nit si 8 mars bi aussi tamit nga dellu si souhaité leen ñoom ñëpp bon 8 mars. waaw maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen it ndax yéen ñi ñëw tey déplacé wu ba ñëw fekk ma fi bett ma nag damay leen di ñaanal rek fi ngeen bëgg a yegg yàlla na leen fa yàlla yàgg Jama TV kon nag yéen it dañ leen di sant di leen gërëm ndax ay xale ngeen waaye xale yu buy dox si lu baax yàlla da koy jàppale di gërëm nag sama waa mbootaay ndax tey kii la jiite nga àndax moom di liggéey da ngay def lu dul sant yàlla di leen ooy yëpp di leen sargal nag ñun fi ñu egsi tey ba tey ñu ngi si suñuy 68 ans àndoon ak suñuy mag ak suñuy yaay ñoom it dama bëgg ñu àndax ñun main dans la main ñu booloo ànd nekk benn ba jëmale suñu liggéey bi kanam di gërëm nag sama borom kër ndax lu ma man tey yàlla moom ndax tey bu fekkoon ne daf ma tere kon du ma egsi fi ma egsi tey kon maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant bu baax di gërëm nag sama présidente Maguette Sy ndax moo jiite woon suñu groupement bokk xol ba yàlla def tey mu retraité ñun ñu jël relève bi kon moom it dañ koy gërëm dañ koy sant ndax tey fu ñu yegg moom it si ñu ñuy jàppale la waaw ndax moo ñu wan yoon moo teg tànkaam ñun ñu teg suñu tànk ba nii yàlla defee tey mu mag ñu ba yàlla def mu dem retraite ñun ñu nekk fi nekk ci gannaawam
muy Adja Maguette si ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm waa Wakaam yëpp di gërëm nag maire ndax tey boo leen demee FIPA ba la tey monument di ngeen gis la mu ñu liggéey la mu commencé liggéey ak jigéenu Wakaam Aziz dañ koy ñaanal yàlla rek liggéey bi mu sumba mission bi mu sumba pour Wakaam pour développement Wakaam dañ ko siy sant di ko gërëm ndax boo waxee mu ne man duma politique te li mu wax tamit wane na ka ndax manoon na wax ne man am naa fu ma féete duma leen jàppale ndax maa ko jiite waaye ba ma ñëwee dana yéen sax laa doon soxla ndax yéen organisé wu ngeen te jigéen ñi nag seen problème mooy kenn ku ne di liggéey sa côté jëmalewuñu kanam dëgg la mbooloo mooy doole nag jigéen bu ne woo naa ñëpp ñoom Kolle Jara ñoom ñëpp tey ñi nga xam ne tey bokk nañ sax ci plateforme bi mais ñëwaguñu yëngatu ñoom ñëpp maa ngi leen di oo ñoom Adja may mën a si di gërëm tam Anta Sarr ndax Anta Sarr ba mu ñëwee moom it politicien la ba mu ñëwee dafa ñëw bokkase ci plateforme bi ñëw dooleel ñu kon moom ñu ngi koy gërëm di ko sant di gërëm ñëpp nag di gërëm femme de développement yëpp di gërëm nag sama staff ndax ku ne am nga staff te staff boobu ñoo ma dooleel ñoo ma dëgëral waaw kulum juum nag manuma lim ñëpp damay jukki rek ñoom quelques personnes rek ñi ma ci jukki muy Adja Mambayam Gueye Adja Yaram Diouf Ndey Mari Jaata ñoom ñëpp damay jukki Adja Awa Sembène ñooñu rek laa ci jukki ñu boole ngërëm mee sant mee lépp teg ko seen loxo ñu jàllale ko ci xale yi waaw jërëjëf kontaan nañ bu baax ci dalal la fii tey ci Jama TV ak 8 mars bi wax bi rafet na macha allah ñu ngi kontaan bu baax kontaan nañ bu baax ñu ngi fii tey Touba Wakaam ñëw fekk ci fi benn jigéen boo xamante ne ñëpp ràññee nañ ko donc balaa ma koy présenté dama koy bàyyi moom mu présenté boppam. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma ñëw fekk ci fii sees si ma dëgg la man nag Ouleye laa tudd dëkk Touba Wakaam juddoo Wakaam nag màggee Wakaam nag nekk koñ bu ñuy wax Touba Wakaam ma nekk nag responsable des femmes ma bokk ci parti Macky Sall. Ouleye yaay responsable des femmes APR defe naa loolu mën nañ xam ban année la ak itam yàgg na ak femmes yi nga yor tamit ndax ñaata femme nga yor. man bi ma duggee ci parti Macky Sall 2008 laa dugg ci parti Macky Sall parce que Macky bu mu génnee rek laa dem fekk ci ko man boobu ci Ablaye Wade laa nekkoon Macky Sall génn ma dem fekk ci ko këram bi ma demee nag mu dalal ma dal bu rafet mu ne Sémou joxal Ouleye numéro am comme ça 16 bi may defar fee bu pare ñu contacter ko. ñu contacté ma boobu ba léegi nag maa ngi ànd ak moom di liggéey nag am ay jigéen yoo xam ne ñu ngi topp ci man ma yore woon nag organisation parti bi ma toppoon ci ki nga xam ne moo nekkoon responsable des femmes kooku bu mu bàyyee man ma ñëw ñu jox ma responsable des femmes ma jiite jigéen ñi nag jigéenu APR yëpp maa leen jiite. en tant que responsable des femmes tey ñu nekk ci 8 mars. ñu xam ne jigéen ñi weer bi seen weer la ku ci nekk tey boo yoree mbootaay yaa ngi sargal jigéen ñi ñu lay laaj yow naka nga waajee 8 mars bi ak say jigéen. bon 8 mars bi nag préparé nañ ko bu baax parce que boo xoolee le 7 ministre de la femme moo woote muy Fadiane Grand Théâtre foofu la ñuy dem mais 8 mars bi sama kër. toujours dañ tàmm daje ma woo jigéen ñi fii yëpp ñu togg naanoo kafre loolu laa leen tàmm defal te ñoom xam nañ ko boo gisee teewuñu sax heure bi ngeen ma joxoon heure boobu laa leen waxoon après ngeen ma woo ngeen ne ma yéen a ngi ñëw léegi moo tax jigéen ñi ñëpp teewuñu fi bu nekkuloon loolu di ngeen fekk fii mu fees del ni moo gën moo tax ñu bett la donc comme te yaa ngi waajal journée 8 mars bi en tant que femme apériste ñu ngi laajte ba xamit ku nekk ak président de la république di ko jàppale ndax tamit président mu ngi dugal loxoom bu baax ci jigéen ñi nga xamante ne ñoom ngay jàppale muy Wakaam. mu ngi dugal bu baax a baax parce que moom dafa yërëm jigéen ñi yërëm góor ñi yërëm xale yi boo gisee financement yu mu jël dugal ko DER ñu jox ko jigéen ñi ñu ñoo toogoon bu ñu ko doon defar ñu jox ko jigéen ñi femme bu nekk dugalal nañ la xaalis bu takku. pour nga mën a liggéey parce que bëggul benn femme dem di tàllal loxo di ñaan te ñi ma jiite ñëpp bëgguñu tàllal loxo
ba am na beneen financement boo xam ne sax ministre de la femme mu ngi ko war a defaraat ba Ndeye Sali moo ko defoon bi ministre de la femme Fadiane defar nañu kayit yi ba dugal ko pour mun a jàppalewaat jigéen ñi pour ñu mun a liggéey Macky Sall moom ku baax la ku gore la ku yërëm ñëpp la yërëm ñëpp même boo xoolee liggéey yu muy joxe jeunes yi jox nañ leen fii ay liggéey ñuy liggéey boo leen xoolee rek moom liggéeykat la jàmbaar lañu mais nag xam nga booy liggéey dara ñii di gas ñii di suul du sottiwul mais nag moom ku baax la ku bëgg liggéey la ñëpp gis nañu lu mu liggéey ñëpp teg nañu si seen bët maa ngi gërëm tamit ministre de la femme Fadiane moom mi nga xam ne moo ma jël tànn ma def ma chargé mission jël ma si mission kii yam maa ngi koy gërëm maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. waaw salaamaaleykum soxna si man la Kumba Seen dëkk Tubaawa Kaam Ulay Njaay nag suñu mag la suñu mag ju baax a baax la dëgg fa yàlla boo gisee ñu ànd ak moom à cause de Degen Seen sama rakk ñoo bokk ndey ak baay chaque jour mu ngi ànd ak Ulay di ko defal lu baax 8 mars bi nag chaque année dañ ko ñëw di ko féete ak Ulay Njaay Ulay baax na tabe na yaatu na te gore na lu mu am da koy bokk ak doomu aadama ñu daal Ulay mënuñu ko defal dara dañ koy bàyyi yàlla mi nga xam ne yàlla buur bi yàlla na ko yàlla sàmm taxawu ko lu mu si bëgg lépp yàlla na ko yàlla may li muy séntu si parti Macky Sall bi tamit yàlla na ko yàlla may si kàttanu borom bi sallallahu alayhi wa sallam waa kay jërëjëf. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la Seynabou Diagne dëkk fii Wakaam dëkk fii ak Ulay Njaay mi ñëw fekk si ko si kër gi Ulay nekk nit ku baax ku am yëg-yëg si nit ku lekkul bàyyi kenn man de bi ma fi dëkk see yàggul bi ma dëkkee ak moom it yàggul waaye li ma fi jëkk a marqué mooy ñëw naa fi dëkk si feek moom aw ma fi une semaine ñu wàcceel ko fi 2 tonu ceeb mu jël ko di ko séddale bi mu xëyee dafa jox gorom mu dem jënd ji ceeb bu mu sóor kon kooku lekkul bàyyi kenn mu yeew fii ay nagam daf ko rey daf koy séddale ba moom dafa dem jënd ji ginaar togg kooku lekkul bàyyi kenn li may nekk ak moom yàggul de waaye gis naa si moom qualité boo xamante ne nit ku baax la ndax nit moom bu dul lekk bàyyi kenn lépp luñ ko jox fii daf koy séddale nit ñi toog moom du si am te képp ku ci àndax Ulay it saa boo amee problème yi boo gëstoo seen nga ko si ginnaawam saa soo duggee si moom dis ko problème it dina la ko fajal te kenn du ko yëg ma Sàmba du ko yëg ma Demba du ko yëg kon nag moom nit ku baax la nit ku bëgg li muy def la it amu ci loo xamante ne daf koy def ba pare di ko réccu nit ku baax la ku bëgg lu muy def ñun ñu dëkk ak moom di ay dëkkandoom di ànd ak moom di jóg di topp si ginnaawam xam nañ Ulay mooy kan nit ku baax la te ku ko jàpp nit ku ko amit am nit ñu ngi koy ñaanal nag lii nga xamante ne moom mu ngi koy yóotu yàlla na ko yàlla suñ borom teg ci ay loxoom jëmale ko ca kaw ci kanam ndax bu amee nag ñi topp ci ginnaawam ñun ñëpp dinañ am